قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن. bismillaahi rahmaani rahiim. Fii ci kër Serigne Moustahine moom Serigne Bara ci teewaayu Serigne Khadim Mbacke di xalifaam fi lañ amale bis bi nga xam ni Serigne Mountakha moom la santaane woon muy jàng xasida salaatu ala nabi ak bernde. fii lañ ko amale ci kër Serigne Moustahine moom Serigne Bara ci teewaayu Serigne Khadim mu ci sant yàlla bu baax di gërëm taalibe yi ci barab bi nag ñu daje ci tamit ak tawféex ju mag a mag a mag ndax barab bi doonoon pàkkub Serigne Moustahine doonoon tamit pàkkub Cheikhul Khadim ndax jàkk ji tey ci bëccëg bi xale yi julli dama leen am ngeen tawféex ci bile bis ndax jàkk ji barabub Serigne Touba la woon boo xam ni dafi daan jullee ay waxtu yu bari maam Cheikh Ibra xame ko noonu ba defoon fi ay bant mu wër bant yooyu man fi la ma fekk li dindi bant yi tamit Serigne Saliou moo fi ñëw jox ndigal Cheikh Moustahine ni ko nañ ko tabax jàkka te jël bant yi suulaale ko fee ci sujjóot bi ndox mee tax abaaye ëkkub sujjóot baa nga fa kon ñi ngi leen di gën a santaat bu baax ci turu Serigne Khadim di ñaan yàlla tamit mu dëppale ñu ak tawféexi bis bii ci ndigalu Cheikh Mountakha Bachir mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba mu àggale naal yi mu naal ci liggéeyal Cheikhul Khadim. aouzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. maa ngi nuyu ñëpp di jiital ci nuyoo bi sëriñ Khadim moom Cheikh Mouhamadou moom sëriñ Moustahine Bara fii ci kër Cheikh Mouhamadou Moustahine Bara ñu fi amale tey jii bisu xasaayit may wax ci turu kuréelug Daaru Salaam sama tur di Mbay Islam Sall may wax ci turu kuréelug Daaru Salaam gi nga xam ne nii sëriñ Salihu Guèye moo ko jiite ànd ko ak mbooloo mu takku sëriñ Modou Ngom teew ànd ak sëriñ As Dieng ak sëriñ Sidaat Diop waaye ànd ak sëriñ Mohamed Sow ak sëriñ Mor Fati waaye ànd ak sëriñ Abdou Mbacke Diouf ànd ak mbooleem waa Thiès yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp teew fii ci kër gi nga xam ne nii pàkkub cosaan la di pàkkub barkeelu waaye di pàkk boo xam ne nii ñun dañ koy bégee di ci ànd ak sëriñ Khadim ci bis bi nga xam ne nii Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko woote muy bisub xasaayit di bisub julli ci yonente bi waaye di bisub alxuraan waaye di bisub lépp loo xam ne rek lu baax la sëñ bi woote ko ñu ànd ak waa kuréel Daaru Salaam ak waa Thiès gépp ñëw ànd ak sëriñ Khadim moom sëñ Moustahine Bara ñu àndandoo jàng alxuraan jàng xasaayit def salaatu ala nabi def ay bernde ba toll nag ci cappaandaw gi ñu toog nii ci kanamam di sàkku ci moom mu digal nu ñaanal nu ba nga xam ne nii bu ñu fiy teewaat déwénee yokkute dina am bu wér a wér a wér ndax loolu bu ñu koy sàkku ci moom xam nañ ni suñu boroom may na leen loolu ndax ku ne xam na ni Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mii seen maam sañ-sañ bi mu amoon ci diggam ak boroomam amoon ko ci diggam ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi ñëpp xam nañ ko. kon kàddu yi du mën a gudd du mën a bari waaye Serigne Saliou Guèye mi nga xam ni mooy njiit li yàlla dogal na teewul mi ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp ci taxawaay bi mel na ni tey moo fi teew nee na bu fi teewoon itam mënu fee yëkkati wala mu teg fi lu ëpp lii nga xam ne ni tey moom la fi njabootam gi def tey fii ci barab bi ànd kook njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gi yëpp kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu suñu Xaadim bu baax a baax di ñaan yàlla may ko gudd fan ko ànd ak wér-gu-yaram defal ko ay teraanga àdduna ak alaxira ci barke Cheikhul Khadim barke maam Cheikh Fall kon daal ñoo ngi nuyu sëñ Moudou Fall ba tey moom itam ànd na ci kuréel gi xam naa xel day fattu ak sëriñ Moustapha Guèye sëñ Mor Talla Thiam mi nga xam ne ni mooy suñu safar moom la ñu àndal mu ànd ak soxnaam ak njabootam yëpp ñu ànd ñëw teew ci bis bi kon yàlla nañ ko yàgg dégg ndigal yàgg koo jëfe yàlla nañu jekku ndigal yi sëriñ bi daal ñoo ngi sàkku nga ñaanal nu ñu jekku ndigal ndax ku ne xam na ni ñoo ngi dëgmal màggal ak Touba gi te ku ne xam na ni màggal gi murid yi yéen a jiñ ci am kenn amagul loo mottali yéen a jooja nga ñaanal ñu màggal gi ñu dëgmal
ñu fekke ko te tal ko ba liñ ci yéenal defal sëñ Touba ñu am ci lu fawxa suñu jortu ci barkeb sëñ Baara jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullah. mbokki jataay bi ñu ngi leen di nuyu bu baax di jiital ci nuyoo bi sunub sëriñ sunub sang sunu jëwriñ ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine Baara muy sëriñ Xaadim Mbàkke moom sëriñ Moustahine Baara ak mbooleem ak njabootam ak ay rakkam yi nga xam ne moom la àndal bis bi tey ñëw fii ci Touba Daaru Minnan doon màggal bis bi nga xamante ne sëriñ Touba sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke moo ko digle woon ñu ñëw jëfe ko ni nu yaakaar ne noonu la ko sëñ bi bëggee te yàlla na dajeek muy noonu barkib sëriñ Touba ndaxte kat jëf moom jëf ba jëf jeex jëf ji nga am ndigal moo ëpp doole jëf joo mën a jëf te amoo ci ndigal kon nag lii dafa mel ne jëf la jun ñu jox ndigal ñu jëf ko kon nag yàlla nañ ci tombee ak tawféexi sëriñ bi maanaam ginnaaw bu loolu jàllee nag samay kàddu dama koy joyal ci ak cant rek jëmee ci mbokki taalibe yi nga xamante ne ñoom lañ bokkaloon liggéey bi depuis ni sëriñ Xaadim ñu ko maanaam bi ñu ko xamalee ne ko fii lañ jublu si ngir bëgg nga dalal nu te daloonu te ñu ànd ak yow liggéey bi nekkal la ci waar wi nga nekkal ñu ci kurus bi booba léegi mbooleem ñi nga xamante ne ñoo jokk ci moom ñu ngi ànd ak ñun liggéey bi ba kenn ku nekk rek def nga ci loo man def ci loo mënut te Serigne Touba képp koo xam ne yaa ngi koy jëfal rek boo defee loo man mu fay la lu la jomb nga defal ko loo mënul mu fay la loo xamante ne saw askan wépp dañ cey jariñu loolu moom ñëpp xam na ko ba loolu tax na mbokk yi nga xam ne ñoo dëkk fii ci Touba yor daayira bi na ci njiitul Serigne Salihu ak mbooleem ñim bokkal liggéey bi ak sunu baay Cheikh mi dëkk Mbacke Kajoor ak sunu baay bi dëkk Louga mbooleem waaw ne Serigne Diop Mbacke Kajoor Mbacke Bawal kon ak Serigne Moussa Ndiaye jóge Louga ñëw fii ñu bokk liggéey bi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm maanaam di ñaan liggéey bi nga xam ne jëf nañ ko yàlla nañ fi yàgg fekk sëriñ bi mu yàgg ñoo digal ñu yàgg koo jëfe ni mu ko bëggee ci barkeb sëriñ Touba ginnaaw bu loolu jàllee nag damay sant tamit sama mbokku taalibe yi nga xam ne ñoom lañ àndal jóge fii ba Thiès maanaam ñu ñëwoon fii ci kër sëriñ Moustahine Baara mi nga xamante ne moo doon moo doon sunum sëriñ Touba ndax amuñu ku dul moom xamuñu tamit ku dul moom sëriñ Moustahine rek la ñu xam moom rek la ñu xam moo tax lépp loo xamante ne nii ne bëgg nañu ko ci sëriñ maanaam ci kër sëriñ Touba rek ci buntu sëriñ Moustahine Baara lañ koy jaar ndax xam nañ ne comme ni ko arab yi waxee rek nee na li kullu shay'in tarix loo gis dafa am aw yoon te ñun comme sunu yoon ci maanaam ci sëñ Baara la sunu buntu doon sëriñ Moustahine kon lépp lu ñuy bëgg rek ci sëriñ Moustahine lañ koy wute loolu tax na suñ mbokku taalibe yi nga xam ne ñoom lañ àndal jóge Thiès ñoom ñoo sàkku sax wax dëgg yàlla ñoom ñoo sàkku ñu ñëw def see ko fii ñoom ñoo ko sàkku xëy ne maanaam xër gu nu am ci sëriñ bi ne ku mel ne sëriñ Sidaat Diop moo njëkk a yëkkati kàddu googu ne xamal ma ne ma bis bi nga xam ne sëñ Muntaxa woote na ko bu ma sëñoon ñu defe ko kër sëriñ Moustahine Baara bi ma ko waxee tamit ma daal di ci déggante ak sama mag sëriñ Baara Dieng mu daal di woo sëriñ Xaadim Mbàkke bi mu ko waxee tam mu rafetlu ko lool te kontaan ci lool te yàkkamti ko ñun tamit fekk noonu lan ca mel ba tax ñu ñëw taxawe ko fii kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan képp koo xam ne ànd nañ ba ñëw fii ñu doon jëfe liggéey bi lépp lu ñu ci jëf rek yàlla na ko sëriñ bi nangu te bu ko nangoo yàlla na ko ful te bu ko fulee yàlla na ko làq fu yàqudul àgg ci barkib sëriñ Touba sant nañ leen gërëm nañ leen sant nañ sëriñ Xaadim Mbàkke mii moom tamit mboolem ak i rakkam ak ñim bokkal liggéey bi ak njabootu boppam gi nga xam ne ñoo ko gën a jege maanaam di sant tamit sëriñ Alaaji Fall mii nga xam ne booba ba léegi wax dëgg yàlla ab téléphone am noppaluwut ma ngi woote di nemmeeku maanaam ci fuñ toll ci liggéey bi ndax moom it ku am pas-pas la wax dëgg yàlla ndax xam nañ ko bu yàgg-yàgg ci mu ànd ak sëriñ mu daan ànd ak sëriñ Moustahine Baara mu mel ne loolee ba tey dara changé wut ci moom dara soppeekuwut ndax ban bi fi sëriñ Moustahine Baara làqoo tamit dafa jël jëmmam daal koy jébbalaat sëriñ Xaadim mii te ñu xam ne mooy sëriñ Moustahine ndaxte ginnaaw bukki mbaar te sëriñ Xaadim mii mooy mbaar képp koo xamante ne bëgg ngaa jariñu ci kër sëriñ Moustahine da nga jaar ci sëriñ Xaadim mii waaw bu la joxee ndigal ba pare foo mën a jokku nag nga door faa jokku waaye mooy bunt bi kon ña ngi koy ñaanal yal na yàlla dëgëral ab taxawaayam te lépp lu mu yéenee liggéeyal maamam yàlla na ko defee ni mu ko bëggee maa ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi nag sant nañ leen gërëm nañ leen di ñaan yàlla na nu sëriñ bi yàgg diggal ñu yàgg koo jëf wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaw kay kon sëñ bi mi ngi jottali waat ay kàddu rek ni ba tey kàddu yi cant la di leen gërëmaat bu baax a baax ci taxawaay bi di gërëm tamit waa site bi di Wilaya TV
ci disponibilité bi vraiment ak engagement bi ñi ngi sant ñëpp xam naa kon dañuy yeewi waa télévision bi te ñun ñu àggale wéyal kon ngeen nangu ñaan rek sëñ bi def ñaan waa qasaidi min mu'jizatil muntaqa salla alayhi man hadahu wantaqa hajat qasaidi qalba kulli man lahu sa'adatan walin khadal aman